mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. ñu ngi toog ak le monument de Pikine muy ki nga xamante ni mooy Pape Sarr mais Pape li la boole tey ak xale yi jaaxal na. waaw maa leen di ziare bu baax a baax di leen nuyu waaw di nuyu suma rakk ji xam nga waaw di leen ziare bu baax suma lii moom du site sax sama télé la muy Pokola TV di wax na Sénégalais yëpp abonné partagé waaw man moom buñ ma dëkkee Pokola TV dam ci sawar a wax parce que suma yëf la waaw. bokk ak luñ la boole. sama yëf la dama ci bokk ñu boole ma ci ba pare moom ko Pokola TV waaw may nuyu waa Pikine yëpp di ziare waa Pikine yëpp waaw di féliciter bu baax a baax Eumeu Junior di féliciter tamit Eumeu Junior di féliciter Prince ak Guy gi Manko ak booy am ndam Pikine yëpp di leen ziare bu baax a baax di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu tey suma rakk yi ma fekk fii tey muy ay doomu yëmbal yëpp maa ngi leen di ziare képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo yëmbal rek maa ngi lay ziare bu baax a baax di leen nuyu. Aïcha ñu ngi lay nuyu bu baax di la kontaane mais Pape suñu la gisee tey fii ci tribunal bi ñu fi mujjee gis Pikine na la yëngal parce que Pokola moo la fi woon mais tey Ada Fass. Ada Fass Junior ak kii Talfa Bébé Talfa ñoom suñu njaboot la ñu bokk waaw tey lii bu dalee si kaw làmb rek doo xool Pikine doo xool Guédiawaye doo xool Parcelles da ngay bàyyi lépp li nga doon def tey lii tey lii bu dalee si kaw làmb doo xool ni Pikine wala doo xool ni Parcelles laa dëkk doo xool fenn lépp loo jàppoon da nga koy bàyyi moo tax bi ma yeewoo damaa ñëw rek jubal si fii parce que tey dama leen jàppee ni comme sumay rek man tamit damay tëgg làmb tey jii mooy booy ñu téye fii tey mun naa leen soxla te tamit tey li ma boole ak ñoom sama yaay yëmbal lay yeewoo sama doom yëmbal lay yeewoo maalaw seeras wala dëkk du boobu kon tey man damaa bokk foofu sama doom man mu ngi foofu suñu kër ngi fa sama yaay mu ngi fa mais man maa ngi Pikine kër Lobaat mais sama yaay mu ngi yeewoo foofu kon lii mun naa leen di tey su may rak ak samay jarbaat moom la ndogal bi daal ma leen di ñaanal yàlla na leen suñu borom génne daal. gis nañ tamit link bi nga xam ni Pape Sarr am na ko ak Diop de soo gisee mu jëlal xale yi avocat taxawu leen te fekk ko Sénégal. waaw noonu la Diop suma rakk la Diop suma xarit la maalaw seeraas moo tax ñun ñu jàpp ko yaa ngi may dégg que deuxièmement sama waa koñ dañ koy supporter teewul tamit ma gis tamit lié bu mu am ak Ama Baldé ak lié bu mu am ak waa Pikine waaw teewul tamit day bëreeg waa Pikine waaw buy bëreeg waa Pikine ñëpp xam nañ ni fu may féetewoo mooy Pikine laay féetewoo ak képp ku mu munte bëreel waaw képp ku muy mën a bëreel moom na jàpp ni dina ma gis ci ginnaaw Pikine mais bu bëreewul ak Pikine ñëpp xam nañ ni moto bu mujjee woon dawal non man maa ko joxoon waaw jeex jàmm la woon daa am dégg ma doon faj mer rek jeex tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax xëy na ku ko gunge woon kooku laa doon woon rek boo tax ma ne ko na si def fulla ak fayda waaw Diop tamit ñu ko si remercier li mu def bu baax waaw di ko wax moom ndaanaan la quoi li mu taxawee booy gis nañ ko ñu ngi leen di ñaanal ñu siy wax tamit waa axlu làmb yëpp yu mel nii nañ leen di gis daal parce que ñoom it si njabootu làmb même kii Malick Ngom waroon na yónnee fii benn membre CNG mu ñëw taxaw Gris Bordeaux waroon na yónni kenn mu ñëw taxaw comme gis nañu général Malika waroon nañu gis ñoo xamante ne ñu xam ne ñii buñ ci xeeb yu mel ni buñ ci xeeb kenn parce que keroog moom Gris Bordeaux Maodo bu ma amee problème gis nañu ñëpp Pokola gis nañu ñëpp kon tey boo yi tey lii bu dalee seen kaw ñoom ñëpp buñ ko déggee dañoo war a génn tak sol seen dàll ñëw taxaw booy parce que ñoom ñëpp suñu njaboot lañ bokk. Pape du ma la téye lu bëri faaw ñu waxtaanee li nga xam ne mooy 200% Pikine. non 200% Pikine bi chaque jour du ma ko taay di ko wax 200% Pikine bi musul tas yaa ngi may dégg que gox boo dem am na gox bu gën a tas Pikine
te ñoom duñ ko wax si ñun rek la ñuy toog te du yéen site internet yi borom plateau yi la ñu nekk ci plateau yi ñooy naan est-ce que dëgg la est-ce que booloo bi non day d'accord ne quoi Amadia bàyyi ñu. Amadia yaa ngi yàq suñu émission bi nag quoi yaa ngi may dégg soo xoolee bëri na ay gox yoo xamante ne du ñu entraîner seen biir du dëgg Pikine ñu ngi xool ñu ngi lii ñuy wax ni tey mooy geste bi Jacob def dégg nga Pokola combat ak Bébé Gouy Gui mu ngi ko entraîner si ñoom kii Gana Seras moog Boy Moron ñun dañuy def loo xam ne du ci ay micro lañ koy wax ñoom nañu xam li ñu xam rek ñun ñu seetaan ñu. daal Pikine neex. non désormais lii yu mel nii jeex na fii ba ñun dañ ko dul seetaanati duñ ko dul seetaanati parce que dugg nañ ci ay groupe WhatsApp tey bu journaliste yi tey nga may bëgg a jël nii dama siy woo kenn wala ma dugg si groupe bi ne leen kat maa ngi dem wax lii ak lii ak lii ak lii oui. da ngeen a organiser lu baax seen communication. oui non du organiser communication mais loolu dañ leen a ñaax ne leen képp kuy wax na nga woo nga tàggoo pour nga xool li ngay wax ndax maîtriser nga ko wala maîtriser woo ko balaa nga fi indi parce que tey boo defee sortie rek mun na yàq lu bëri sortie bu bon ngay dal ci kaw mbëru Pikine mun nga yàq lu bëri voilà loolu la quoi. est-ce que mën nañ rafet njort ne Eumeu Sène ni mu ñëwee champion yëpp ñëwee ko champion yëpp dajaloo ko est-ce que mën nañ rafet njort que ni noonu lay sax. non loolu bu saxewul noonu sax ñun dinañ ko saxal noonu lay saxee wallahi dama ne la ñoom seen biir noonu amul ñu problème ñëpp nag laa wax amul kenn ku si am problème ñoom waaw maa ngi leen di wax nañu yëkkati seen téléphone woo Tyson 2 comme mu ngi ba Ndaayaan man fu ma toog dama koy wax Tyson 2 doomu Pikine la Zambala Dour Sané ñoom ñëpp ordinateur Kalmu Ndour ñoom ñëpp ñoom Boy Moron léegi tamit tey suñu wax yi ñuy wax nii du dañuy yëkkati téléphone di woo yeneen bëri lii communication la boo xamante ne woo ne ñëpp dégg nga bëgguñu tamit ñi nga xamante ne tey ay booy génn naan kenn woowu maag lii bul xaar ku la ci woo boo déggee. mais Pape gis nañ xale yi nga xamante ne ñoo def sortie macha allah comme ni nga leen félicité mais des na Pokola dem ci daj dëpp di. non kooku combat am dañ ciy def code parce que dafa lëlu combat moom ñëpp xam nañ ni sama combat la ñëpp xam nañ ni Pokola su amee bés Pape Sarr xam nga day tàggale ko xelam combat boobu samay combat la di combat waa Pikine di si woo waa Pikine yëpp wax dëgg yàlla nii ma ko gisee sama xel dal na lëlu na mu ngi entraîné mu ngi koy teg si yoon maa ngi woo waa Pikine yëpp jàppale ko génn jàppale ko surtout autorité yi ñu génn jàppale Pokola parce que booy tamit d'accord ñu ngi leen di fay de mais tey lépp lu ñu am ci làmb lañ koy delloowaat ak préparation dafa métti contact maa ngi wax waa Pikine yëpp nañ ko jàppale parce que combat moo ci des defe naa ñu jàppale ko jàppale Eumeu Sène jàppale Boy Niang jàppale Ama Baldé di ñaanal Sokh yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal Bac Seras seetaan naa démb wax dëgg yàlla mu gërëm ma waaw moom Malick Ndiaye 37 pour maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may combat waaw di wax waa Pikine yëpp nañu wàcc ci combat Pokola bi loolu suma combat la waaw ki mu adversaire am nag moom wax dëgg yàlla dama ko ñeemantal parce que xale bu yaru la. moo tax Pikine yëpp ragal ji. wallaay non ragaluñ ko de dafay xale bu baax xale bu yaru kon bu ñu amee occasion di wax ci moom nii dañoo war a wax ci moom wax ju rafet parce que xale bu baax la xale bu yaru la wallahi lamb la rek dañuy liggéey ñoom ñaar mais wallahi dam koo ñeemantal waaw parce que xam naa ne day tëdd si. non day tëdd force la. sëgg jàpp si gi mu jeex loolu la Pikine xewal. kon slogan bi général la. général la Pokola day sëgg jàpp si gi mu jeex. waaw di la ziar bu baax a baax a baax waaw di leen invité nag le 20 bii sama jigéen muy Jasmine Black ñooy sargal Pape Bouba Diop fële ci stade Ngalandou Diouf Jasmine Black maa ngi bëgg nag Jasmine Black bu nekkee yaa ngi may seetaan teraanga yi ngay defal télé yi dama bëgg nga def ko si Pokola TV waaw sa matériel yooyu si sa site internet yi bëgg naa nga utal leen caméra yu baax dégg nga seeni plateau ñu ngi nii sama jigéen la bëgg naa nag am na loo xamante ne nag mu ngi koy ubbi mais dam siy def code loolu moom dam siy def code mais dama bëgg si matériel am yooyu noonu parce que yéen dama leen dig caméra waaw te caméra boobu ma leen dig
si Jasmine laa ko yaakaar nag Jasmine yaa ngi may seetaan ñii dam leen dik caméra te wax dëgg yàlla fi mu toll nii mooy loolu poos bi daa bënn te yow yaay borom caméra yi yaay borom micro yi dama lay ñaan ngir yàlla nga jébbal ma benn caméra ma may ko waa Pokola TV parce que ñoom it Jasmine Black kese la ñuy topp waaw boo ma joxul caméra tamit ci oto yi ngay dugal nga jox leen ko ñu mën a daw seen course waaw loolu laa bëgg jërëjëf. noonu le 20 programme bi Jasmine Black la fële ca Ngalandou Diouf di ci woo professionnel yëpp jot naa Pape Abdou Cissé Dame Ndoye day ñëw El Hadj Ousseynou Diouf ak képp koo xamante ne tey mus nga sol maillot Sénégal waaw Fermos bi tamit maa ngi koy gërëm bu baax ak Mamadou Diaw suma international mu ngi ba Allemagne moom day ñëw ci affaire bi ak te fii lay jullisee maa ngi koy ziare bu baax a baax di nuyu waa Gambie yëpp di leen nuyu di wax booy tey yal na leen yàlla teggil nattu bi ba ñu delluwaat seen kër.